amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mi nga xam ne bu ñuy ñëw fii Ngasiyaat moom moo tax ci xamante buñ xamante bu yàgg wëllërewanteeg moom ñoo ngi am mbégte ci teew gi ñu fi teew di sant bu baax kàddu yi nga xam ne moo fi jot a jaar sëñ Daam masha Allah lay wax yow tamit sëñ Xaadim wax dëgg yàlla maa ngi koy wax léegi bi ma toogee ak Cheikh Jumaay ma ne ko microcentral ubbi bu am xaal ba pare lum am xaal tegu ci yoon parce que ci xam-xam la tegu loolu day dimbale képp ku war a ñëw waxtaan da lay dimbale loolu moo tax da ngay xam ne bu fekkee da nga xam wax tey topp wax rek da ngay gis ne kii mu ngi xàllal ñuy waxtaan si muy sëñ Xaadim am na solo lool di am mbégte ci waxtaanu sëñ Daam bi leer na trop bi muy waxtaan rek maa ne mu ngi waxtaanee hikma dëgg comme ni ma ko waxee woon ci sëñ Xaadim nga xam ne dafa joxe misaal ci yàlla lim ñu sant dañ ko war a def buñ ko defut lañu ciy fekk mu indi ci benn hikma boo xam ne hikma bu neex la ci boo amee sa doom sant ko dara mu bañ koo def nga wut ay yar duma ko nga am sa jur moo xam fas lay doon moo xam mbaam lay doon jur gu mënti doon boo ko takkee bu bañ a dem ni nga koy dóoree pour bëgg mu dem li nga ko sant mu def ko moom loolu nga bëgg waaye léegi nag yàlla sant ñu gis nga ni mu ko waxee yàlla sant ñu ne nañ ko xam bañ koy jaam lim ñu sant ñun ñu bañ ne ñu lànk ne duñ ko def kon li ñu cey fekk xam nañ ko comme yow li la yàlla dénk nga xam ne da nga koo tuddee muy sa alal nga ne yaa ko moom nga sant ko li nga ko sant mu bañ koo def nga koy dóor te yow loolu yàlla moo la ko dénk yaa ko moom mu moomale la ko waaw yàlla mi la moom nag bu la santee lim la sant nga bañ koo def lan moo la cay fekk ku ne xam na ko te kat yàlla moo ne wama xalaxtul jinna wal insa illaa liya'buduun binduma nit ak jinne lu dut ñu jaamu ma ndeke nit yàlla daf koo amal pour mu jaamu ko loolu tax yàlla amal nit pour mu jaamu ko kese waa léegi yow ñu amal la pour nga jaamu yàlla te jaamu gi nee na ba nga koy def da nga koy xam nga lànk ludut la wax ludut la wax de ndax montor bi lu tax ñu bind ko joxe heure montor bi ma ne joxe heure moo tax ñu bind ko dañ ko bind dañ ko defar ngir muy joxe heure bu joxeetul heure lan mooy njëriñam amatul njëriñ nit bu jaamut yàlla jaamu gu àndut ak xam lan mooy njëriñam amatul njëriñ ci kaw suuf moo tax ni nga xamee ne noonu la ruu nekkee ci jëmm ba nga xam ne bu ci ruu gi nekkatut jëmm ji amatul njëriñ jaamu yàlla tamit nit ki def gi mu koy def bu jëmm la amatul njëriñ
ma ne jaamu yàlla gu àndul ak xam jëmm ju amul ruu la ndax jëmm bu amul ruu amati na njëriñ suuli wala mu nekk fi di nëb te nëb googu mu nëb noonu day loraate rek waaw kon nekk fi nekk te xamut yàlla tey jaamu yàlla mu ngi loraat mooy ne loo xam ne tey ji waay dañuy jàpp ne yow li ngay def la yow li ngay def dana baaxut parce que tegut lenn jëmm ji nga xam ne amul ruuhu leer la ko mi yàlla mu ci kaw suuf di ko liggéey duna bii du fi jóg mu ne bu fekkee xam yàlla dafa kaw suuf kenn waxeetu ca adduna tukki na donte nit ñaa ngi ci kaw mu ne adduna bi asamaan si ak suuf si jant bi duñ fi jóg may faral di wax ma ne yàlla xamal ak yàlla gi dafa am loo xam ne am léegi ñàkk léegi la am loo xam ne dafay am yàgg fi ba yàgg mu ñàkk am loo xam ne yàlla da koo amal te du fi mos a jóg am na lu mu amal loo xam ne du fi mos a jóg am na waaye yàgg ñàkk waaye am na ci amal ak yàlla gi amal ak yoo xam ne duñ fi mos a jóg ñoom ku ñëw fi la leen di def gis nga ñooñu ñu ngi fi woon ba yàlla amale yàlla adama ba tey ñu ngi fi woon ak ñoom duñ mos a ñàkk Cheikh Moussa leeralal nañu ko waaw lim joxe maarifa bu leer naññ la saa lim joxe bu leer naññ la sikki sàkk amut ci maa ngi dégg oustaz mi waxtaan léegi oustaz Dame maanaam yaqin gi mu am ci li Cheikh Moussa joxe dama ko daan wax ma gis benn waay boo xamante ni dëng boo ko xoolee ci doxalinam ci pays bi ci wooteef Cheikh Moussa bi da ngay xam ne kii ba léegi jotagut ci li Cheikh Moussa woote Cheikh Moussa ku jot ci lim woote doo mës a rikkiku ci lim la jox nag jotaguñ ci am na koo xam ne jotagut ci waaye te du ci mës a jot waaye yàgg-yàgg rek da ngay day dem ba yàgg rek mu ne nekkoon naa ci waaye dama bàyyi nekkut émotion nekk yow saas dégg naa mu wax lu mel noonu maanaam ki nga xam ne gis na yàlla fa ngi gis yàlla am na koo xam ne gisam kii jaamu yàlla te xamul yàlla ru am na ñoo xam ne seen gis yàlla gis giñ gis suñ borom tekkiwu dara du gisug maana gisug madda rek la waaye du gisug maana nag xaw ma nu ko tubaab jànk tubaab yi doxe excisul xaw ma na ko yéen jànk tubaab yi nu ngeen ko waxee ma ne gisug madda man kontewul moom la yàlla konte moo am gis-gis ci lim yàlla gis yi ci yàlla moom yàlla yuttu ko mooy jot si al absaaru gis yi yàlla la tuddur ko du ko jot si al absaaru gis yi woo moom yàlla yuddur ko mooy jot si al absaaru gis yi moom yàlla
kumpa la akum dikkee na leen basaayiru ak gis min rabbikum bu tukkee ci suñ borom bu jógee ci yàlla fali nafsihi ñeel saa son nga ko sànq fa aleyaa ñeel na ba wa ma ana aleykum bi hafisin maanaam yàlla du moom moo lay defal intervention yàlla bu ñëwee gisam nee na bu ma ñëwee sama gis nga gis ma ñeel na la kon li la ñeel xam nga lu baax la xéewal la tiraanga la gis suñ borom dàq sax dugg aja kon li la ñeel kay aka neex waaye bu ñëwee gisam nga gumboo gisoo ko ñeel na la li la ñeel aka naqari kon li tax mu ñëw ak gisam nga gis ko nag dañ kumpaak yàlla gi moom la wàll maanaam man nga bañ a am dañ kumpa ci lépp de parce que yàlla dafa yaatu lam la wan ci boppam rek fa nga mën a moo tax may faral di wax ne yàlla duñ ko fekk fu mu nekkul waaye mën naa nekk foo ko fekkul maanaam sa gis gi moo dut daj yàlla yow doomu aadama mënut peeg yàlla parce que yaatug yàlla la fi nga féetee ci moom rek nga mën a gis saahiriyan rek garab gi jàkkarloog gi nga jàkkarloog moom ak yow ngay gis waaye la ca gannaaw garab ga ba àggut ca yàlla loo ko gis am na loo xam ne nii des na dese moo sëñ Moussa Ka ne xam te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo gën a xeeji pour bi làq la yëf te ku gën a xeejee gën a gis ci sa duñ ko fekk fu mu nekkut ko fekk rek nekk gam fa nekk moo tax nekk foo ko fekkut yàlla ko fekk Cheikh Moussa nee yàlla xamalam gii ak doxalam bii sëriñu kenn bokkut ci gis nga kon yàlla nee na fu ñu ko fekk foofu laa waxe maanaam yàlla fi mu nekk fekk mooy xamal ak doxal ndax doomu aadama moo amal li fi ne doomu aadama kon yàllaa ko amal dañ kumpa mu wàll la ko lenn ci dañ kumpa mooy yàlla bi mu la wàllee dañ kumpa maanaam jëmmi yàlla ji dañ nga ci kumpa moo tax may wax ma ne dañ kumpa ak bañ kumpa duñ benn gis nga ki dem di wuti yàlla dégg na yàlla dañ koy gis dañ koy xam dañ koy gis mu jaral ko mu jóg dem ca kam ko dégg lan moo tax mu def ko mooy dafa bañ mu ump ko xam nga kon bañ kumpa ak dañ kumpa duñ benn léeg-léeg sax nit ñi nga dégg kuy wax naan diw moo dañ kumpa fekk bañ kumpa la bëgg a wax moo tax ràññee lu baax la bañ kumpa ak dañ kumpa duñ benn de léeg-léeg nga dégg ku ne diw moo dañ kumpa déedéet bañ kumpa mooy mu dégg benn bruit bu yëngatu ca ginnaaw jumaa ji rek mu daw génn ci tànt bi rek dem di ko xooli pour mu dëñ kumpa maanaam kumpa googu dëñ ci moom léegi nag waa tànt bi ne kii ni mu dëñee kumpa déedéet dafa bañ kumpa waaye ba mu demee nag ba gis la xew la bruit ba la yëngatu na dëñ na ci kumpa bu ñëwee nag Moussa dafa leeral ba àgg ci nag amul lu mu leeralu moo tax ni mu xamlee yàlla amul kenn ku ko xamlee yàlla damay wax ma ne waa kër Cheikh Moussa buñ baasee woo ci ñoom ni ñu xamee suñ borom ni ñu gindeekoo ci yàlla buñ baasee woo foofu ba ku gindeekoo wun noonu ku yàlla leeree wun noonu duñ la nangul kon duñ nangul kenn xam yàlla waaye
Cheikh Moussa xamle gim xamle yàlla dafa leer. liggéeyu jumaam ji bépp taalibe war a góorgóorlu symbole bii ñu samp daaw nga xam ne Cheikh Moussa ko woote ndax lu ko suñ borom wanoon la. gis nga jumaa yi Sëñ Tuubaa ji li muy rëy gannaawam la mel nii gannaaw dañ ko tabax mu mel nii kon Cheikh Moussa ni Sëriñ Tuubaa amee jumaa ndax moo waxoon ne Sëriñ Tuubaa sama sang ba jéego ba gudd na bar na am na nag léeg-léeg am ñuy juum ne gaaw na bar na waaye gaaw mooy bar rek toujours nag ma ci orienté nit ñi di leen ci gàggat bi ñu bëri duñ ci boo waxtaanee ba xaal ñëwal la doo seetlu sax yow ne gaaw na bar na ngay wax doo seetlu ne yow benn baat bi nga wax mais Cheikh Moussa ñaari baat la wax daf ne gudd na bar na gudd na bar na mooy gudd na gaaw maanaam jéego bi lim seqi dafa gudd te bu tegee tànk bi fii tànk bi beneen tànk ba mu koy teg génn na tànk ba te noonu lay gaawee mooy gën a gaaw bar moo gën a gaaw ni ma yëngalee sama loxo bi loolu mooy bar mooy gaaw waaye gudd na mooy ba bi nga tegee sa tànk séqi ko mën na génn tànk mën na mat 10 mètres mu ne sama sang ba jéego ba gudd na bar na waaye fas naa yéene fu mu teggee tànkam ma teg sama tànk moo tax da koy roy ki ngay roy da nga koy niru Cheikh Moussa dafa niru Sëñ Tuubaa ci lépp moo tax mu doon jaamu yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy sëriñ Tuubaa ma ci doy liggéey mbaye ma ci doy amul dara lu lépp lu doom aadama di yëngatu pour suturloo ko amul lu ci gën a barke mbay amul moo tax góor yàlla yëpp mbay desaluñ ko ginnaaw ku ci yëngu ci beneen mbir tamit mbay moom doo ko desal ginnaaw kon Cheikh Moussa niru na Serigne Touba moo tax jumaa ji suñ borom wonoon ko ay doomam nettali nañ ko ci sama kanam man ma dégg lu dul jeex ne Cheikh Moussa gisoon ni jumaa ji ñenn ci ay taalibeem tamit suñ borom wan na leen jumaa ji balaa muy taxaw kenn rek danaa ci nettali kenn ci ñi nga xam ne suñ borom wan na leen jumaa yi Cheikh Moussa ji muy Cheikh Omar Diouf suñ borom wanoon na ko jumaa yi Cheikh Moussa ji kon gàcci ngaraama Cheikh Moussa taxaw na lu ci waay def sa bopp nga ko defal mu am kuréel goo xam ne nag dafa taxaw fas yéene lépp lu am ci kattan ci lu poos di def ci ñaq ci ñuqi ci xel ak xalaat lépp loo xam ne day jëmale daaru ci kanam ñoom ñi fas yéene loola ñu tekke seen loxo fas yéene jeego jëm ca loola fas yéene jëmal daaru fas yéene daaru dem ci kanam mooy kuréel googu ñuy wax at mu jot danaa ko wax fii ci siin nga xam ne sànq rek Masamba dimb ga mu ngi wax mu ne cëy Cheikh Moussa xam nga moom tey la fi door a teg tànk mu ne cëy Cheikh Moussa ruq bu ne dugg na fa fii ci digg siin la ko ci digg siin la xam nga man Cheikh Moussa moo fii di fii bu dul woon wootee Cheikh Moussa bi est-ce que danaa fi mos a teg sama tànk kon kuréel googu di daaru ci kanam nga xam ne at mu jot bu ma ñëwee fii dinaa ko wax lancé ko nga xam ne waa Ngaas Yàgg gi waa kër Cheikh Jumaay Diouf jàmbaar lañ ci daaru ci kanam foofu maa ngi koy xamal maa ngi koy seedeel mbooloo bi tey jii nii ñu bëri ci taalibey Cheikh Jumaay Diouf membre lañ ci daaru ci kanam
ba wersi nañ xaalis bu takku boo xamante ni indi ko Daaru ci Kanam te bokkul ak li nga xam ne mooy addiya ji nga xam ne moom la sang bi muy Cheikh Diomaye Diouf di joxe barkeeloo ci liggéeyu jumaa ji bokkul ak carte membre yi te xaalis boobu nag li may wax nii lu ma dund ak moom la lu ma leer la daaw li mu barkeeloo ci jumaa ji ca canti Cheikh Sengane Sarr la ma ko joxee xaalis ba ci laa ko wax sëñ Saliou mi nga xam ne doomu Cheikh Moussa la rakku xalifa bi la mooy trésorier général ca depuis Cheikh Alaaji Keba ci la jumaa ji sosoo ca jamonoy Cheikh Alaaji Keba ci lañ sampe woon jumaa ji te loolu ci ndigalu Cheikh Alaaji Keba ci la sëñ Saliou doonoon trésorier général ndax Cheikh Alaaji Keba moo samp Daaru ci Kanam moo ci joxe ndigal suñ borom taw feexal leen ñuy liggéey bu mucc ayib ci jumaa ji muy jumaa yi Daaru Kër moo xoole gis nga ko kon maa ngi juum naan muy jumaa yi Daaru ci Kanam waaye du jumaa yi kuréel gi waaye li tax ma ne jumaa Daaru ca Kanam pour jumaa ji daaru jëm ca kanam la fa sampee maanaam jumaa yi daaru ji day jëmale daaru ca kanam waaye tekkiwul ne sama wax ji dafa jublu ne jumaa yi kuréel googu ñuy wax daaru ca kanam ñoo ko moom déedéet jumaa ji mboolem taalibe Cheikh Moussa yi ñoo ko pour muy leer maanaam sama làmmiñ bi miin bu mu miin daaru ca kanam nga xam ne liggéeyam daf ma jaral lu ne te lépp jëm ci Cheikh Moussa moo waral sama wax kon dañ ci góorgóorlu te xam ne yéen waa Chine Cheikh Diomaye Diouf nii nga xam ne fii ci tund wii moo fii kilifa gi moom moo nekk ca bopp ba maanaam waa Chine yi bokk doon membre Daaru ci Kanam Cheikh Diomaye Diouf mii di kilifa gii fii ci tund wi mu ngi ca bopp ba moom te verse na carte membre am ni ma ko waxee bokkul ak addiya ji muy joxe pour mu jëm ci jumaa ji direct ndax xaalis boobu ci sama loxo lay jaar ñun dañoo bokk ci ñi yore liggéey bi nga xam ne tey jii nii xalifa bi la ko dalee ci sëñ Alaaji Keba ba ci sëñ Naaliw sëñ Moodu Ndaw lañ ca jiital mu jiite liggéey bi ànd ceeg ay rakam ñu dénk leen ko ñu ciy liggéey mucc ayib yal na yàlla yàggatal seen taxawaay ñoom njaboot sa Moussa nañ ci góorgóorlu gis nga dama ciy wax ba mel ni sama intérêt laay wut billaahi léeg-léeg sax ma dem ci dëkk damay taal sama moto dem ci dëkk yi di soññi nit ñi ñi fas yéene jëfal Cheikh Moussa ci seen ñaq ak ñuqi moo xam dañuy woote liggéey ca biir jumaa ja ñuy liggéey moo xam tabax la moo xam kuulee la damay yëkkati sama téléphone di woo dëkk yi bëgg ñëpp ñëw ci liggéey boobu ay carte barkeelu la bokkul ak carte membre yi moom maanaam dafa am pour soxna yi lu alaaj Jibi Sëy moo ko waroon a indiwaale dafa am carte pour soxna yi 1000 francs 2000 3000 5000 alaaj Jibi Sëy moo ma ko waroon a indiwaale pour mu yóbbuwaale ko Saalum ndax soxna Ndey mu sëñ Moodu Ndaw moom moo yor liggéey boobu tey jii 31 décembre def nañ premier bilan soxna si def na ko ci groupe bi def na premier bilan deuxième bilan bi le 31 janvier la léegi nag képp koo xam ne bëgg nga bokk boo versé 12000 ci góor yàlla yi léegi dinañ la bind ci liste bi muy deuxième liste bi bu waa boole ko premier liste bi bu dee soxna yi fi mu ne xam naa ne jàmp na waaye suñ mënee gisee Cheikh Diomaye Sarr mu am benn soxna boo xam ne soxna bu volontaire lay doon nga xam ne dana mën a jaay carte soxna yi 1000 francs 2000 3000 5000 fi ki nga ku ne rek la nga attan bu boobaa dañ koy jox Cheikh Diomaye mu fexe indi ko fii Chine pour soxna yi mais yu 12000 yi ku ci soxla rek man ngay jokkoot ko defee sa carte buñ ko bindee
buñ ko joxee sax jumaay sa carte membre maanaam dañ ci jot. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu